yàlla aji màgg la. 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 cant ñal la yàlla mi borom bindeef yi ngi xéewal bépp mbindeef ci àdduna te yërëm ko soo ci bés bu mujj ba mooy buuru ko su fay ba yow dong la ñuy jaamu te yow dong la ñuy dimbali ko yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi yoon wi nga xéewalal ñu baax na te mu wutee lool ak yoon ñi nga merek ñi sànku alif lam mim. sëñ Saliou maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar bi yàlla nañ suñu bool yàlla. xanaa dégg nga affaire boobu moom mooy julli ci olof bi man sax dafa am lu ma si xaw a jaaxal. waa ji wax na lépp ci olof waaye amin gi moom. ma wax ko ci wolof. déedéet ndeysaan. alif laam miim gi tamit waroon na ko mën a wax ci xool nu mu koy waxee. waaw comme ci wolof rek lay wax de. waaw mënoon naa wax baat yëpp ci wolof. waaw te damaa xaw a maanu te xaw ma xam li mu wax baax na wala war nañ ko def wala war nañ koo def te ma xam ne sa xam-xam man doy na ma te doy na ñu bari moo tax ma ne bu mu la gisee du ma ko yàkkamti bu ma la amee daal nii comme ni ma la amee nii tey di jégalu ci dérangement bi nag waaw ndax dafa am lu ma bëgg mu leer te nit ñi tamit dañuy bëgg mu leer. waaw ni ma la amee nii daal sant naa ci ma profité waale laaj la question boobu. waaw alhamdulilah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. waaw moom de ñoo ngi sant yàlla ci rafet njort gi te ñaan suñu borom defal na tawféex. julli ci wolof nag seen Sidi Bamba. l'islam nangu ko loolu déedéet nangu ko loolu itam ni mu demee naa ci indi ay leeral. xam nga jëmmi jaamu yàlla ci boppam. ab jaam daa war a xam nan la ko yàlla tërale. jaamu yàlla kenn du ko defee ni nga ko bëggee. kenn du ko defee ni nga ko xalaatee. nun koy defee ni ko yàlla mi ko digle bëggee ni mu ko bëggee nan la ni mu waxee yonent bi mu jàngalee ko yàlla ni mu bëggee nu jaamoo ko kenn la ko xamal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn la ko jàngal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga jàngale ko ku bëgg tey def jaamu gu ma nangu nag na roy ci yow ni nga koy defee. moo tax ñetti point mooy tax nit ñu fay ko ci lislaam wa man arada al axirata wa saxa laha saxyaha wa huwa mumin fa ulaika kaana saxyuhu mashkura loolu mooy lan li ngay def yàlla rek day tax muy benn deuxième ba yow mi koy def nga gëm yàlla gis nga mbooleem lu ab jullit di def ku gëmut yàlla boo ko doon def kenn du ko fay da daa manqué le point ngëm kon li ngay def bu yàlla taxee it da ngay gëm mooy deuxième point pour ñu fay la waaye troisième ba mooy da nga koy royee ni ko yonent bi jàngalee boo ko doon def ci sa xalaati bopp ak nu bokkute ni ko yonent bi jàngalee la ngay def du tudd xibaada moo tax yàlla dana yonent bi fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka wala tatqawinnahu bima taxamuluna basir ne ko jubal nga jaamoo ma ni ma la ko digalee maam doo ko defee ni nga ko bëggee ni ma la ko sante nga ko war a defee na nga ko war a defee waaye wax ko moom dong de wa man taaba mahaka ak képp koo xam ne tuub na dugg ci lislaam ànd ak yow nee ko na koy defee ni nga koy defee ndax yow ni nga koy defee mooy ni ma la ko digalee moo tax jaamu yàlla du am xel fastaqim kama umirta wala tattabi'a ahwaahum waxee nag ko nu ne ndeysaan léegi nag li ma ta xam mooy jaamu yàlla dafa am jaamu yàlla yoo xam ni dañ koo tënk ci contexte waaw am jaamu yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci temps waaw am jaamu yàlla yoo xam ni dañ koo tënk ci barab gis nga jaamu yàlla gun tënk ci barab soo ko génnee woon ca barab ba dootu tudd jaamu yàlla pour nga wax ne xam pour war la ne la mbir mi du xel mais loolu jaamu yàlla bu ñu tënk ci barab mooy lan misaal aj màkk kenn mënu ko defee Ziguinchor kenn mënu ko defee Italie benn adaam barab buñ ko tënk mooy Makka ak Madina ak barab yeni ajee muy manasik ya fa isaa xadaytum manasikakum ay ñoom xarafa ya ca aj nga barab yooyee nga xam ne far fos pour nga aj màkk faaw nga dem foofa fi mu toll yeni def foofa yëpp ku demoon tànn yeneen barab di ko fa def dana tudd lu ne ba mu des aj parce que dañ koo tënk ci barab boo doon doxee sam xel rek nag naan yàlla moom fépp te mi ngi fépp waaw au lieu que may dem ca Kaaba ga di wër mën na maa toog fii di wër doxe samay yéene sànni samay jamra waaw yàllaa gi fépp xam nga ku doon dox ci xel mën ngaa wax loolu waaw su boobaa kenn du ko jàppee aj lu tax mooy jaamu yàlla gi dañ koo tënk ci makkaan ci barab kon da ngay dem ci barab bi pour wax la ne la diine ji kenn du doxeem xel laa mam ni yun xalal xaqili Abubakar a ko woon Siddiq radiyallahu anhu
kenn tabaxu ko ci xel mu rafet ndeysaan waaye mam nii na xam la naqali dañ koo tabax ci ay texte mooy ci ay règle kon xam nga am na jaamu yàlla yuñ tënk ci barab ba rek nga ko mën a defee comprendre naa foofu am jaamu yàlla yuñ tënk ci temps waaw ci temps boobu waxtu woowu moom rek nga ko ci mën a defee ma jox leen exemple weeru koor kenn mënu koo woore ci lu dul weeru koor xam nga weeru koor 1 mois rek la boo doon dox ci xel mën nga ne yàlla moom weer yëpp te xam na lépp naa tànn sans fier rek ma def ko sama weeru koor woor wala naa ko anticiper balaa ñëw wala naa bàyyi ba weeru koor jàll ma def boo ko defoon fi ne du tudd koor dëgg la faw moom barax lu day jeex nu gis ko mu tàmbali buñ ko wooree ba mu jeex koor jeex na booy fay sax da ngay fayaat contexte ba ki wóorutoon ci weeru koor bis booy fay day fas yéene fay bis ba ko rawoon ca weeru koor ba man temps booba lay dabu parce que jaamu yàlla boobu ci temps boobu lañ ko tënk moo tax ci pour mu tudd koor bee mooy ci barab ak bii mooy ci temps waaw kay loolu dafa mat a xam yaa ngi dégg am ba tey ci wàllu waxtu ñett laa wax biñ tënk ci temps biñ tënk ci barab biñ tënk ci forme ndax forme bi moo tax ma ñëw mooy ci wàllu julli gi ba tey ci temps bi julli daa am temps am forme temps bi boo ko bàyyee julli gi yàqu forme bi ko yonent bi tërale it boo ko bàyyee julli gi yàqu ci temps bi mooy lan inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta mooy julli dañ koo tënk ci ay waxtu mooy première kii bi mooy temps la tey ji tisbaar xam nañ heure bi mu tàmbali heure bi mu jeex heure boobee ku ca julliwul tisbaar loo julli dana tudd leneen lu tisbaar même heure boobu bu la rawoon ci ngànt sax booy fay heure booba ngay fay julli suba am xam nañ heure bi mu commencé ak bi muy jeex takkusaan noonu timis noonu gee noonu kenn sañu koo anticiper julli avant waxtu wa du wér boo bëggoon a julli avant waxtu wa yii may wax nag faaw ab jullit xam ko mooy tax heure li mel nii du ci dugg te it heure li mel nii kenn du ko ci dugal mooy faaw mu xam jaamu yàlla ci boppam nan la ko yàlla tërale pour mu doon jaamu yàlla nu mu ñëwee sax nu mu ñëwee yii nag mooy bâche yi kon gis nga daa am yoo xam ne ñu ko tënk ci temps boobu bii boo ko fa bàyyee du wér temps boobu boo ci amee ngànt sax booy fay ca temps boobee ngay jéem a fayaat macha allah da ngi dégg macha allah moo tax sax boo bàyyi woon temps bi te moo ngànt da ngay am bàkkaar Sëñ Tuubaa nee na wan mi xasima san bi lil mu aqiri xataa tafuutahu bila xusrin duri jëlal bàkkaar ba gën a rëy nga askanaleel ko ka nga xam ni faat na waxtu wa julliwut te amul ngànt ba waxtu wa romb ko am na bàkkaar boo xam du ko war a tuub parce que temps bi ci leen tënk jaamu yàlla gi kon wax naa la ñaar jaamu yàlla gi tënk ci barab boo fa bàyyee barab ba wératul ndax kenn du jaamu yàlla ni nga bëggee ni mu ko bëggee moom yin tënk ci temps boo fa bàyyee temps ba wératul a ngi dégg mu des ban biñ tënk ci forme jëmmi julli nag biñ ko tënkee ci temps yi dañ ko tënk ci forme mooy lan mooy daa am aw defiin luy defiin waaye yonent bi ne yéen ñi bëgg a julli sallu kamaa ra'aytumuunii usalli xool leen ni may jullee ci forme bi ngeen jullee noonu loolu leen yàlla sant gis nga li tax nga xam ne julli ci wolof du mën a wér mooy kii julli ci wolof di tekki fatiha daa xamul ne yàlla tariluwul aw làkk tariluwul arab xam nga li muy tarilu alquran te alquran ak arab nag ñu bari dañu leen a jaawale la moo leen wutale mooy alquran daa wàcc ci langu arab waaye du arab a ngi dégg alquran daa wàcc ci langu arab waaye alquran du arab man jëmmi alquran arab bi mu doon sax fiiti na kaw arab bi làkk bi doon loolu tax ña dàq làkk arab bi alquran wàccee da leen a jommal ndax xam na ne li bokkut ak lan daan wax bokkut ak wax yi ngeen daan wax ci njëkk a dégg wa ummamun mimman mahaka muy ñaari baat yu amandoo juróom-ñetti miim te kooku arab la bi nga ko déggee daa xam ne xamul waxin woowu ci arab xam carrément waaw ñaari baat yu amandoo juróom-ñetti miim te yàquwul arab mënut a wax loolu alxuraan rek mën a wax loolu am na ñoo xam bi ñu déggee fas ndax bi maa tuumar waxin woowu dee na xaañ ba dañoo rox su jóot te booba sax du jay jullit gisoo yéefar yi daan dajaloo di dem di diglu yonent bi bu noppee daal di gisante kenn ku ne naa waaye sa waaye kon yaa ngi fa woon te ñooñu ay arab lan de waaye li yonent bi wax dalee na jommal moo lay xamal ne kon alxuraan daa wàcc ci làng wi waaye du alxuraan arab la déedéet alxuraan daa moom moo teral arab léegi nag julli ci taxawaay bu njëkk bi forme bi yàlla tariluwu ci arab laaj ma lu muy tarilu alxuraan léegi kon ma wax la ne la kon ki tari wolof tariwul alxuraan nga ne ma kon léegi luy alxuraan voilà lii alxuraan nag mooy sëñ Saliou léegi lii alxuraan nag mooy ba tax boo taree lu dul loola julli ga matul ndax tariwul alxuraan yàlla tariluwul wolof tariwul arab tariluwul séeréer alxuraan la tarilu léegi luy alxuraan ñetti éléments yu daje mooy alxuraan bu ci manqué alxuraan manqué na muy ban ak ban ak ban maxnaa mi nga ni maxnaa mi mooy signification bi waaw ak jëmmi baat yi waaw muy baati arab yi waaw ak leer gi ci nekk muy kàllaam ak yàlla gi
alxuraan ñetti élément la kalaamullahi la waxu yàlla la afa tatmahuuna an yuminu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasmahuuna kalaamallah yuriduuna an yubaddilu kalaamallah wa in ahadum mina musrikina sajaaraka fa ajjiru hatta yasmaha kalaamallah kalaamullahi sifa la ci melaw yàlla sifatun min sifatillah wax yàlla aw melo la ci moom wax ja nag ñett la boole leer ga nga xam ni mooy leer gay cosaanam alxuraan wax ko mal kitaabu walal imaanu walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina leer ga nag du looy xool gis ko du looy làmb daj ko waaye kuy jàng alxuraan ku ne leer ga di la def lim lay def nga di ko yëpp aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas